ayca jërë ngeen jëf mbokki internet yi nga xam ne ñoo ñuy suivre ginnaaw bu ma leen safoo ndamoo leen tiitaroo leen maa ngi leen di kontaane bu baax di naan auzu billaahi mina sheytaani rajiim di baalu ñëpp àq di baal ñëpp àq di nuyu ñi nga xamante ni ñoo toog ci hôpitaux yi yàlla fëgg seen bopp bañ delluwaat ci seen sago mais noonu laa koy nuyoo suñu way dawlu yi di leen ñaanal yàlla mi nga xamante ni mooy buur mu yeesa yërmandeem ci ñoom di ko ñaanal ñi nga xam ne ñooñu la caabi féete gannaaw mais ñi ngi naan tey kii ñu toogal kenn dootu ko présenté muy général bu Malika ku ne champion tudd yëmbal Malika benn baraak buun doo ko ci génnee ndax bu ñu naan sax tête de file moom la xale yi di jiital mais jëndeer tëgg ko boole ko gi nga xamante ni moom la fi ñëpp bàyyi avance am général jël ko xale yi ne nañ ñu ko jox ñu géem ko géem bi nag kañ lay am muy nga xam ne le 3 novembre jëndeer production Abdoulaye Diakhaté macha allah gis nañ ñu tëjee saison bi waaye gis nañ tamit ni nga xamante ni la ubbee saison bi 2024 2025 général nga am ci ki nga xamante ni mooy jëmteeri li xale yi wax rek moom la fi ñëpp bàyyi nga ñëw ni nañ ma ko jox ma géem le 23 général bu Malika ñu ngi lay nuyu bu baax di la si. le 3 salaamaaleykum ginnaaw bañ sant yàlla julli ci yonent bi ñu ngi gërëm suñuy waajur di nuyu waa Malika yëmbal benn baraak buun Kër Massar Allo Ba ñaax montagne Mbëbës di nuyu waa ñàgg ñaaxarab Tivaouane Peulh Daaru Cubu di nuyu aussi suñu am yi nekk si diaspora bi ak képp kuy bëgg général aussi di nuyu presse bi fi teew yëpp ak assistance bi di nuyu aussi suñu adversaire di nuyu ñëpp di wax naan ñun fi mu toll nii moom yegg nañ ci wërëw a dem na këng lu waay doon jaay léegi mu lamb yegg nañ ci ndax loo waaj pendant des mois ay waaj ko ay semaine waaj ko ay fan ba dem bañ naan ay fan a ci des kon tey yaakaar naa tolatuñu ci wax fi mu toll nii jëf rek a fi def ndax lu waay amagul woon ba heure bii mënatoo koo am waaye nag ñu ngi naan ñun li ñu waroon ci làmb ji yëpp ñu ngi ciy sant yàlla bu baax a baax a baax a baax waaw lépp lu ñu waroon ci làmb ji pour ñu def ko def nañ ko lu des rek mooy ñu ngi xaar ba 3 incha allah rabbi waaw. ay ci général li nga wax léegi rek nguur ba dem na kër wax mag dem dal taal pàgg war na mbaam li ci des bareetul waaye li nga xamante ni moo fi jaar ci face à face ngeen signé ko li nga xamante ni moo fi jaar ci li nga xamante ni mooy site internet yi jokko maa jokkoor leen est-ce que général mi ngi dëggal boppam ba tey ci digganteem ak ki nga xamante ni mooy jëm. xaw ma lu dul ñàkk a dëggal sama bopp ku may woo ci ñàkk a dëggal sama bopp danga may rey ndax mënu ma ko xaw ma ko te du ma ko jéem na ma waxee noonu laa mel te bu bis baa dinañ xam ndax man damay dëggal sama bopp wala du ma dëggal sama bopp li am solo mooy préparé nañ waaj nañ def nañ li ñu war di ñaan rek yàlla suturaal ñu ba le 3 la ñuy xam ndax damay dëggal sama bopp wala du ma dëggal sama bopp waaw. ngay champion Sénégal ñu xam général fi mu jaar Mbapat arène champion yi fi dajeel yëpp ba tey jii nii mais ki ngay dajeel mu doy waar di borom ñaay bi nga ne doo ko woŋ te danaan danga kaa sut doo koy waaje. waaw du ma ko wax ndax su ma ko wanee ñu ne lu mu gàtt tax du ma ko laal li ma ko wax rek dinaa ko bàyyeeg lépp ba jouru làmb ja bu làmb ja nag moom buñ ci tollee mu suul tànk yi mu suul samay tànk loxo dina dar gémmiñ tëti bu taxul ndax kenn du dem guerre di wax say arme wala wax li nga nar waaye li am solo mooy lii génnal naa ko ci làmb ji du ma ko mos a koŋ ndax su ma ko koŋee ñu ne lim doon ndaamaa tax du ma ko koŋ waaye jàppal ni làmb ja buñ ci yeggee lépp lu fay neex maa koy def liy neex ci bëre maa koy def liy neex ci xeex maa koy def incha allah. mais bëre bi nga xamante ni moom la général yor dafa waroo ak bëre jëm ci est-ce que boo ñëwee di ngeen ne. waaw man soxlawu ma lu ma ànd ak moom ci bëre bugguma lu neexandoog man ci may bëre nañu waroo lu mu yor ci bëre man jaaxalu ma lu mu mën ci bëre jaaxalu ma ndax bëre naag ku ne bëre naag lu dul nit sax man laay wax est-ce que bëre ma ak ñoom kon man bëre jaaxalu ma non ban jiitu daf maa jiitoo dara lu tax ma war a mën a tiit bu ma jiitoo ci làmb ëpp ma doole ñu mën a wax wala ma ëpp ma xam-xam wala mu mun ci làmb lu ma mënul jiitu ma ci ay at rek la def waaye ëppalewu ma dara ci làmb ji li ma ko wax ci làmb ji rek ëppalewu ma ci lu dul kanam gu rëy bu dul kanam gu rëy ëppalewu ma dara ci làmb ji voilà. nee naa la lim la jiitoo ci làmb ëppalee na la tuuti xam-xam ndax dalaa njëkk a bëree ndax moom moo la njëkk a bëree Zé defal ma micro. waaw. Aziz baax na ci yow. mën na maa njëkk a bëre loolu yàqu ci dara ba muy bëre boobu dëgëraguñ bay bëre kon tey jii nii buñ demee bay bëre rek ak moom am na lu ñu wane mais mënumaa appale dara nit mën nga koo jiitu ci bëre te doo ko ci ëpp xam-xam doo ko ci gën a ñeme doo ko ci xam dara ndax ñun bañ duggee ci làmb toog ñu di xaar bu fekkoon moom pare na pour ëppale ñu ci dara day def li ñuy def bu làmb arène amul mu takk ngembam génn dem ci ñaay bi dem ñàkkante ko mais moom bu bëriwul arène day toog di xaar kon moom mënu ma ci ëpp dara man su ma bëriwul arène damay takk sama ngemb dem di yokk sama xam-xam kuy xëy di yokk xam-xamam ak kuy xëy di toog dañoo mën a yam ñu gis ni loolu nga koy minimiser que ni yow da ngaa nekk di compétir te moom compétirul minimise boobu nga koy def non loolu man bàyyi ma ci sax xel moom bu compétirul loolu du sama problème man damaa bëgg fekk ci ko ci li ñëpp ne moom la mëne
moom lu ñu xalaat ba ne moom la mën a rek bëgg pare naa pour fekk ci ko ci pour ñu bañ a sax xalaat waaw man loolu ca laa jëm ak moom incha allahu rabbi ñu suul suñuy tànk bu neex sax bu soobee yàlla. dina jeexee wala. mën na jeexee ci lépp waaye dinañ mo ci lay tàmbalee xeex moom mënu cee ñàkk dinañ ko tàmbalee waaw mënul ñàkk. tey lan ngay wax xale yi nga xamante ni bëggoon nañ gis mu tuus fecc mu neex daal di open press ñu ne tey demee na nii looy wax. waaw di leen jégalu rek vraiment ndax jaam ak pexem yàlla ak dogalam mais nag ñun ay ndaw lañ des sportif te yaakaar naa nit ki boo nekkee ndaw di jëm ci sa liggéey am ci ñoo xam ne ñoo la féete fenn fi doo def lu dul di wéyee ndigal rek xëy na am na lu ñu namoon am na lu ñu bëggoon mais yàlla dogalu ko li tax dogalu ko suñuy kilifa ñi nga xamante ne ñoo